te kon dee mu ngi ñëw. Kon li ñu yàlla sant nañ ci nekk rek. Imam Ali ibn Abi Talib ibn Abdul Muttalib mu ne man de su ma nekkee ci li ma yàlla sant sama yoon nekkut ci fu may dee ak nu may dee ak fu may suul ak fu ma mën a nekk. Su ma nekkee ci li ma yàlla sant daal fu may dee ak nu may dee kañ lay dee ak fu may suul sama yoon dàkku ci. Salaamaaleykum wa rahmatulahi wa barakaatu. Ami internet ñu ngi leen di nuyu di leen ziara di leen jaajëfal bu baax a baax ci topp bi nga xam ne yéen ñu topp ci seen bu mag bi nga xam ne nag ñu ngi koy wax IMG TV wala boog Imam Mustapha Gueye TV. Di nuyu nag suñu auditeurs yi nga xam ne saa su nekk yéen ay ànd ak ñun. Vraiment ñu ngi leen di kontaane bu baax a baax ci li nga xam ne nag mooy abonné ak partagé yi. Waaye di nuyu nag ñi nga xam ne tey vraiment ñoom it dañuy suivre saa su nekk ci li nga xam ne nag vraiment moom mooy taaral jikko yi mu nekk nag émission boo xam ne vraiment maa ngi ci ànd ak oustaz boo xam ne ñëpp ko ràññee ci am njàngaleen nga xam ne nag tubaarkaala lépp mu ngi ko tekk ci sharia ak sunna. Mu nekk koo xam ne nag kenn du ko présenté Sénégal, kenn du ko présenté diaspora. Waaye bu ko defee rek ma baye ak oustaz Birane Cissé mu nuyu ak mbokki internet yi oustaz. Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu. Ami internet ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di leen balaq di leen mbalu xaq di ñaan sunu borom yàlla nañu boole jéggal. Amin. Rawatina yéen ñi nga xam yéenay safoo télé bu mag bi di Imam Mustapha Gueye TV. Ñu ngi leen di nuyu di leen ziar bu baax a baax di leen ndokkel ci weer wu tedd wu mag wi ñu génn waaye itam di leen ndokkel ci bisu xiit ji nga xamante ni jullit yëpp ànd nañ feetu ko sant seen borom màggal seen borom waaye itam sax di julli ci Seyduna Mohamed sallallahu alayhi wa sallam. Noonu itam la ñuy nuyoo sunu way jur yu baax yi ñu ko seqal yëpp. Xam nga ni sama bàjjan ca France. Waaw Adiakhaty Cissé. Waaye itam sama gaaya ñoom Cheikha ñoom Papa Thié ñoom Moussa Wague ñoom Mbaye Fadia ñoom ñëpp nekk foofa ca France. Haz Mbayka ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu di leen ziar bu baax a baax. Waaye itam ña nekk ca diwaan bu Amérique. Cissé Ngari Cissé Alquran ñu ngi lay nuyu di la ziar ak famille bi yëpp di nuyu suñu bu baax a baax sunu yaay bopp Adja Kumba Diayte ñu ngi koy nuyu di koy ziar di ñaanal sunu way jur bu góor ba yàlla na suuf oyof ci kaw mi insha allahu taala. Mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziar fas yéene ànd ak ci seen émission bu mag bi di taaral jikko yi fii ci IMG TV Elazi Imam Mustapha Gueye TV insha allahu taala. Sëriñ tey noonu lay nuyoo ami internet yëpp. Mi macha allah oustaz da nga sañ si. Alhamdulilah waaw na woon fa. Na suñu tailleur bi. Waaw ña fa jaaroon rek ñoo fi jaaraat ndeysaan. Ndeysaan ndeysaan. Alhamdulilah. Ñu bëri dañuy laajte tailleur bi ah tailleur bi mën na ñaw tailleur oustaz bi kañ ñoo fa yóbbu mu ñawal ma. Mais oustaz numéro téléphone am pour bu ko defee gars yi di mën a woote di commande. Waaw kay bu ñu demee bay daane incha allah ñu jox leen numéro téléphone bi waaye itam ñuy woo bu baax a baax ñi nga xamante ni ay sponsor lañ. Gis nga dafa am la nga xamante ni ñoom ñoo ci mën a jàpp pour mu dem. Jeunesse bi ku ne xam na ni yàqu na. Dëgg la. Yàqu na yàqu boo xamante ni tey way jur yëpp tiit nañ. Su fekkee nag télé bu mag bi jël na initiative bu toll ni. Di fexe di waxtaan ak jeunesse bi di leen delloo si. Surtout ci jikko yu yàqu yi. Surtout ci irresponsabilité bi nga xamante ni jeunesse bi ñu ngi koy commencé di am ak yu mel noonu. Donc dañu war a jàppale télé bi. Waaye itam jàppale ko ci sponsor yi kon ñu ngi leen di woo ñoom itam ñu ñëw vraiment lépp lu ñu am lu ñu bëgg a wane. Ñu wane et suñu ñëwee ñu defal leen ci ay xéewal yu am solo. Ba ñu mën a wane itam seen ay marchandises. macha allah loolu itam la ñuy woowee ñi nga ñëpp ñi nga xamante ne ay bailleur lañ. Génn jàppale jeunesse bi parce que sonn nañ trop. sonn nañ. Yu bari mu ngi am li ko waral coono bi ñuy dund lañ mënatul a tenir. Te am nañu fi nekk ñoo xamante ni mën nañu def dara. Nañu génn ñu def dara. Jeunesse bi dellu si waat. Revenirat ci seen conscience mën a taxawal Sénégal mais mën a yëkkati Sénégal yóbbu ko ba mu àgg fi nga xamante ni foofu la mag ñi bëggoon mu àgg fa incha allah. macha allah jërëjëf oustaz comme ni mu waxee xam naa rek di nuyu ki nga xam ne nag vraiment ñu ngi koy wax Mbaye Diop mu Serigne Mansour si Jamil. ndeysaan nga xam ne vraiment moom it moo yor établissement Mbaye Diop di jaay ciment ak fer moom vraiment suñu xarit la boo xam ne moom it il faut que ñu lancé ko défi pour mu jàpp ci li nga xam ne moom mooy émission bi ndax comme ni nga ko waxee rek jikko yi dafa yàqu te il faut que nag ñu am ñoo xam ne danañ waxtaan ak population bi surtout nag ñi nga xam ne nag ñooy ndaw yi pour delloo si leen
kon mbay job dal bu serigne mansour si jamil ni nglay wo nga ñew nak japp ci li nga xamanteni ni vraiment mom moy sponsor bi ndax kat vraiment nit nga ko xamni da ngay jappalé ay nit nit nga ko xamni da ngay def ay social waye tay oustaz suñu li nga xamanteni mom lañu ubbé ci li nga xamni nak moy taral jukkey waye xam ngeen nak son excellence Bassirou Diakhar Diamaye Fay mi nga xamanteni ni yalla dogal na mu nek gardien de la constitution bu Sénégal mu nek ki nga xamni mo jité Sénégal yalla dogal mu gagner ci anam bu rafet waye oustaz dafa am no xamni dañ ko remarquer ci ki nga xamni nak moy Bassirou Diamaye Fay ñu war ko ubbé moy kéro julli qualité dafa def lo xamni oustaz dafa marquer mbolem sénégalais marquer mbolem diaspora bi moy Bassirou dafa dem ci juma ji yalla dogal bi imam bi jog mu def réaction bo xamni musuñu gis ben njitu rew def ko imam lolu ndo oustaz Birane Cissé lolu nan nga ko jangate alhamdullilah rabbil alamin xam nga dafa am ñaari affaire yo xamni dafa jara xamé personnage ak personne deug na dafa jara xamé personnage ben temps la rek bu gatt wallahi bo xamanteni sori wul lol nit personne nak mom meun na yag lol deug na tey personnage dafa am ci moment yo ko wara wané amit foko wara wané deug na mais personne mom fo dem rek mom nga fa yobbu moy sa jëmmé bop ji deug na ak jikko yi nga xamanteni mom nga lamb xam nga mom wax nga ko legui mom moy njitu rew mi wallahi tay senegal yeb mom lañuy deglu deug mom moy wayjur wa senegal yeb donte ay wayjuram yeb ñu ngi dekat ci rew mi deug waye nak dafa am ñinga xamanteni yalla mo leen tan ciëreelal leen bopam ñoña kenn jité wu ci imam deug xolal suñu khalifa généraux yi niñ leen fonké ak niñu baxé waye téréwul suñu ñewon ci quartier am fa soxla bu ñu ñewé bu imam ba taxawé sañu ño def dara lu dul ni imam ba mo leen jox ndigal deug la gis nga ko bataay bu ñu dajé ak imam yi ci tuddu yi dañuy wax ni ani imam koñ bi suñu dajé ak ñom ci dëj yi dañuy wax ni ani imam koñ bi même su féké ñom ñewu ñu dafa am ñu yoni ñañu yoni bu ñewé bala ñu def dara laccé ani imam ba su leen imam bi joxul ndigal ñom dañuy téy seen loxo kon imam dafa nek ben casquette bo xamanteni moy supérieur ñepp kuy képp koy julli rek imam mo la supérieur parce que su julli joté mom moy taxaw ci sa kanam nga top ci ginnaw ci imam lañuy royé jikko yunus bi sallallahu alaihi wasallam te al ulama warasatul anbiya imam kuko wax wax borom xam xam ku wax borom xam xam wax ku yor ndono yunus bi sallallahu alaihi wasallam jullit nak du ëppalé bopam top ci ginnaw ko donu yonenti wallahi ak grade bo meuna am ak casquette bo meuna am mom nak daf ko jangale ci acte jangale wu ko ci wax bayyi won na ko don deg muy wax rek nañu fonku imam yi nañu fonku diwi mais mom nek waxu ko ci lamiñam mais def nako ci jëf ci jëfam def gim ko def ci jëf motax aduna bi yep mu marqué len wallahi suko waxon ci lamiñam dinañ ko deg rek waye ñu ngi xaar ba xam dina ko jëf waye gis nga mu cëral imam bi cër bu toll ni mom ciéral ko ndax mak la ciéral ko ndax imam la ciéral ko ndax borom xam xam la deug la ñett ciir yoyep bayil xel ni mam borom touba bimu fi mam borom touba bimu fi joge seigne modou mustapha da fay nek deug wallahi kon la mam borom touba yoron da fay rogolat ci seigne modou mustapha ñett topone mam borom touba dañu ñew top seigne modou mustapha pass pass bi du dañ du dañ wallahi da fi nek batay pass pass yoyu da nga xamanteni mom la sénégalais am ci sen serigne yi dafa top dafa dem law ba dugg ci suñu bir gouvernement fim nek ni Bassirou Diakhar Diamaye Fay bo même mom bu fekke ni amul serigne ci suñu serigne ci way juram amna serigne ci suñu serigne ci wallahi ko ci lamb rek ci ñom mom su nekké ni amul serigne ci suñu serigne ci way juram amna serigne ci suñu serigne ci wallahi kon de Sénégal dafa nek rew mo xamanteni dañu gëm nitu yalla ba paré tek nitu yalla place yi ñu wara tek motax yow bo nekké président de la république li gën ci yow moy nga jël nitu yalla yoyu ñu amul ñu dul ñom nga jox leen cër bi leen yalla jox yalla moni an sayyiduna muhammad moni sallallahu alaihi wasallam nasa manadilakum wacce leen nit ñi ci seen waccu way ñom nak Bassirou Diakhar Diamaye Fay jox leen seen waccu way tal autom dem ziaré leen ndax ay way juram nañ wallahi dem ziaré leen ndax ñom ño teye rew mi ci kanam ak ci ginnaw fep ñom ño teye rew mi waye dem ziaré leen ndax ay kilifa lañ yo xamanteni aduna yep ñu leen di bayyi xel ñi ñu am ñun rew mu leen amone fonku leen wallahi ñun ñoo leen xamul rek mais rew mu leen amone fonku leen stabilité bi Sénégal am lan moko waral nga yaakar suñu turux yi motax stabilité bi am su turux yi amul won mak ñi duñu mëna jël nit ñi yar leen
yar len teunk len ci diine teunk len ci ay jikko yu rafet bañu mëna mel ni ñu mel tay wallahi senegal lu mu metti ñun ñepp xam nañ ni ci jamm rek lay mëna ya wallahi ndé avant élection yi ku lañ né won dinañ voter vote bu melni doko gëm wallahi wallahi té yag na am ñun ñi jittu demb liñu fi fekk yépp su élection yi du jublu ko la ni élection yi dina ñew ci jamm président bi jox loxo kenen kenen ñaan ñu safonté mu tan autom dem kenen ki dugg ci bi palé bi deug la doko gëm waye sa buñ ci aggé da ngay gis ni ñoom ci seen bop bu ñuy taggo sax da ngay gis benn kersa bu am ci seen kersa bu am seen digënté wallahi lool lepp liko fi samp ba mu nekk fi wallahi liggéey yu mag ñi la wallahi ndeysaan liggéey yu mag ñi la dé ñoom ñoo xool yoon yi nga xamni buñ fa jaaralé askan wi buñ ca téggé mëna ag ci seen borom waye mëna dëkk dëkkin bu rafet ñu jaar leen ci motax basiru ni mu def ñu koy sargal di koy ndokkel ci jog gi mu jog dem ziaré ji sunu kilifa yi waye nak dem sakku fa ñaan wallahi sakku fa ñaan ñu ñaanal ko ngir yalla oyefal yeen bi nga xamanteni mom la yenu waye tam soxla lol seen xalat ñu ñu koy orientation ba mu mëna xam yeen tank lay jaarale rew mi ba mu mëna ag fim jëm kon visite bo am solo la inshallah ñu ko ci ndokkel bu baaxa baax diko ci ñaanal yalla yalla may ko ci lepp lu ci doon set waye tam mo war ci bayyi walé xel lu ama am solo te moy lam moy dara oustad dara yi dara dafa jot nak ñu am président bo xamanteni nak day dundal dara wax deug yalla dara yi sonu nañ man nak dama placer bien placer ci waxal xal dara ndax sama aduna yépp ci dara la ko def man xamna lan moy dara président ñu ngi koy ñaan ñun jeunesse bi ñun taw yi ci sama lamine mu dimbali ñu ngir yalla ci dolel suñu dara yi dolel ko ci ay moyens yo xamanteni serigne ci dinañ mëna jàngalé façon biñu bëgg jàngalé xalé yi mën leena yar ci façon biñu bëgg yaré xalé yi té duñu am benn galan benn galan ko leen galan ko ndaxte bo sétlo suñu école français yi défar nañ ko ci façon bo xamanteni école bu nek xam nañ ñaata prof ñokay jàngalé prof yoy yeen diplôme lañ am pour mëna jàngal xalé yi deug la xam nañ ko xam nañ itam prof yoy est-ce que apt nañ pour mëna jàngalé parce que nekul ni nit da ngay am xam xam rek mëna jàngalé nit dina am xam xam té du mëna jàngalé jàngalé ñaari façon la li ngay wax yang koy jàngalé mais li ngay jëf yang koy jàngalé wax nañ légui ci président Bassirou Diakhar Diomane Faye Diomaye Faye bi muy nuyu imam lolu jàngalé la wallahi woné na ben souple woné na ben woyef woné na ben wacce bopam wayé woné na ben honnêteté intellectuelle nangu ni sénégal yépp may gis kon imam bi tay fi ñu nek mom moy sama kilifa donte man may président de la république deug la de lolu honnêteté intellectuelle alors que nan lañu mëna def nan lañu wara def ba daara yi dundu di jàngalé mu baax xalé yi di génn ak ay diplôme waye itam xalé yi di génn ak yar bi nga xamni mom la islam ya parce que école français bi ni mu yaré ak daara ji ni mu yaré c'est pas la même chose wallahi daara ji bu paré ci yow yow doto am sañ sañu yëkëti xeer di sanni école bi nak bu paré ci yow dalay libérer nga am sa libérer dalay libérer ci sa xel dalay libérer ci sa lepp lu neex sañ nga ko def mais daara ji mom chaque jour dalay teunk légui nak lu mel nonu soko gisé mo am ci sa rew da ngay fexé ba dolel ko wallahi kon ñun dal ñu ngi ñaan président président ñun sa njabot ñu ngi lay ñaan suñu daara yi nga xamni suñu mam yi ñoko fi sampon daara yoy nga xamni ñun ñi ci lañu yaro ci lañu jaar jang alquran ñu yaruñu am donc daara ngay gis mu joge daara ja tay ñew xey dem petersen jënd ñaari mbusu tandarma commencé sol ci ay mbus jënd kilo gertem sol ci ay mbus jënd kilo tangalam sol ci ay mbus nga gis ko mu gaddu ko di dox ci mbedd yi ñuy jënd par 100 francs par 100 francs talibé bobu sibr ko tek ko beut rek d'ici 2 ans 3 ans nga gis ko mu daj table d'ici 5 ans nga gis ko mu commencer recruter ay nit jël len di len fay ñukoy liggéey lolu ñuko defal ca daara ja la ko jàngé kon réew mi di sénégal bu talibé génné liñ fi am dara dot fi dess kon nañu dolel dara président ñu ngi lay ñaan nga dolel dara bu baaxa baax dolel ko ci xam xam waye itam dolel ko ci yokku len ay moyens ñu mëna yaré xalé yi téy len inshallah machallah vraiment li nga lancer ni am na solo trop vraiment ñu di len fatalil ni yeen ngi ci émission bi nga xamné nak moy taral jikoy lepp lo xamné bëgg ngeen ko laaj rek mën ngeen ko def ci commentaire yi bu ko défé mom oustaz dina len tonto inshallah rabbi lepp lu len reet seen diiné rek mën ngeen ko laaj oustaz bu neexé yalla da ngeen ci am ay léral yo xamné yu lér nañ la
waye oustaz mu mel nak bi yon mom dañuy jëm ci ñi nga xamni ñoy imam yi parce que dafa am déclaration bo xamni imam yi dañ ko def ki nga xamné mom mo nekkone secrétaire imam yi nga xamné nak vraiment duñu tuddu teureum waye duñu genn di wax ni ñom jotuñ sen sukkar koor lool nak nek lo xamné tay ci bir internet bi fo dem danaka ñi ngi yaq deru imam yi di len wax lu nek mu nek lo xamanteni dal oustaz pan jangat nga ci am jangat bi ci ñeppam rek mom lañ ci am xam nga sénégalais mom du maye temps deug la sénégalais ñom mom duñu maye temps dañoo yakamti yakamti go xamanteni dafa ëpp te gis nga rap yi ñuy wax kakatar rap wo ñuy wax kakatar mom yalla daf ko may garab gu mu taxaw rek mën na nuro garab ga deug la su ñewon taxaw fi ci ordinateur bi mën na nuro ordinateur bi su taxawon ci nap bi mën na nuro ak mom su taxawon ci table bi mën na nuro ak mom deug la mais kakatar boko seddo doxam dafa yeex yeex go xamni lepp lu mu bëgg lek bala muy exc ci yow mën nga dem sa yow mën nga dem sa yow ndax tellement que ni mu yeexé mais doylo gi mu doylo boromam ak tay gi mu tay motax yalla may ko lo xamni lamu soxla bu nekké fele bu talalé lamine bi kenn comprendreul ndax dan ndax lamine mo goudé nonou ken comprendreul ndax dafa am acier buy ñor ñor di gis nga teranga jiko yalla defal ndax mom sey dox day wax la ta'jal fa in lam ta'jal tanal ma si'ta bul yakamti so yakamti wul rek man nam di nga jot li nga di nga yot waw deug la waye ñun senegal mom deug deug dañu yakamti president kañ lañ ko fal yagul de ci bir koor gi wallahi ci bir koor gi lañ ko fal ci bir koor gi lañ ko fal wallahi installation sax pareegul pareegul mom ba fim nek ni installation pareegul bayina dossier nga xamanteni jotugo ci bu ci jotey itam lire go ko bayina ay recommandation yu daan am ci evetement yu mel nonu mom comprendre gul nan lay deme ci yeen yon lañ koy jaarale et cetera lolou lepp ñi nga xamanteni ñoy autorité yi fi nekkon amna ay ñuñ fi bayyi ño xamni ñokoy orienter ci walu wawu wallahi legi nak ki nga xamanteni biñ ko falé ak biñuy ak ci bir koor gi la ki fi nekkon kay mo warono joxe sukkar ko bala muy dem wallahi waye ki nga xam mu ngi tok ci bir koor gi xamagul sax mom fi mu tok nan la mel nan la toge koku pour mu joxe sukkar koor mën na jafé deug nañ ko may temps rek fiir julit et gi suñu agge ci tabaski wallahi xeyna insha allah mu doxal ya ñi fi jitu won na doxal ndax senegal non la baxo rew yep nak bo dem imam ya dañ leen di dagal salaire wallahi jot na ci senegal imam yi ñu bayi leen xel bu baxa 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 bax wallahi ndax xam nga lutax imam da fay occuper wu ci service jeunesse ci service doomu adamay doomu adamay so amé dom jour bi sa soxna amé dom wala sax sa soxna buy dem ci maternité ba di nga dem ci imam ne ko imam soxna sa ngi dem de ñaanal ma waw mu bind safara jox la nga yobbu jox soxna si mu nan bu amé dom nga delu ci imam imam xalé ba de juddu na tokandal wallahi mu bind jox la nga dem soy tuddu imam bi sangam dalay tuddu tuddu wallahi mu baye ay item ñew ñew tuddu nga tok touti ñewat imam xale bi de dafa wara dem école wallahi mu bind ki bind joxat la xam nga tok touti imam xale bi dafa wara tak jabar wala dafa wara dug neegu goor wallahi mu bindati safara joxat imam mom dundam yeb daf koy def service da koy sarax askanam askan wi rek ci lepp luñu soxla rek imam lañuy wo suñu amé neew imam kay sangal ñu imam kay sangal wallahi kon imam mom jamono bu ne mu ngi gëstu di lu mu yokke xam xamam pour man ku ñew ci mom soxla xam xam mu jox nako waye tam am aajo jo xamanteni aajo yu doomu adama la imam jox lay orientation koku dañ ko wara daggal salaire wallahi wallahi parce que mom liggey mo gëna metti ci liggey ci xam nga imam du retraité wallahi ñi ci dess ñep dañu retraité dem noppale ko ñi mais imam faafure kay tax mu retraité wallahi wallahi kon war nañ leena bayyi xel bu baaxa baax loolu itam bokku na ci doléance yi ñi wax son excellence monsieur le président mu bayyi xel bu baaxa baax imam yi wallahi surtout ci ay julli ak yu mel nonu su ngeen mën ta daggal salaire sax ñu leen di defal 3 mois yu nek wallahi ñu am luñu leen jox ñoo itam ñu mëna am luñu mëna yokke seen ay gestu deug la imam bu nek war na am ordinateur imam wallahi fu mu tok war na ordinateur nek ci wetam lu mu soxla legi bu tapé google gis ko wallahi yom ci deug may yok joxuñu leen doole biñu leen wara jox xam nga suñu leen dagalon salaire duñ fi nek di laaj ay sukkaru koor wallahi comme mënuñu leen dagal salaire nak nañ leen bayyi wat xel bu baaxa baaxa baax waye dal président son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye mom nak deug deug installégul mënagula am ay sukkaru koor ak yoy dañ ko may temps touti rek inshallah ma sha Allah ma sha Allah oustaz amna solo trop ay ñing may signaler ne
waxtu wi danaka mi ngi bëgg jeex waye oustaz dafa am lo xamni dafa xew manam bu julli korité joté wala tabaski wala 31 décembre nga gis ay xalé yu goor yo xamni yu am ay 20 ans jël ay xalé yu jigen yo xamni 16 ans lañ am loué sen ay appartement di ci def ay nak sudu nonu ba yalla dogal des fois dañ koy def sax le motif dal di genn manam nga xamne dañuy nek di sey ci bir appartement yi diko filmer ba yalla dogal vidéo yi dal di genn mu melni nak ci semaine bi rek amna le motif bo xamne genn na oustaz est-ce que jikko bu taru bok na ci nga jël appartement yow mi nga xamne xale bu goor nga majoro go xale bu jigen bi tamit majoro gul ngeen bayyi sen wayjuri dem ci appartement yi di def nak su du nonu ba vidéo yi genn ndaysane yalla len yalla doli sudro amin xam nga dafa am lo xamantene xalé mom du ko xam xalé du ko xam ndax xalé yiko teunk la deretam dolem taram yoyep daf koy accompagner jamono bimu nekké xalé ba tax du réfléchir de loi waye ñooñu nga wax nonu ñakku ci ko xamantene ëlëk dina am doom yo xamni dafa wara taxaw ci réew mi wax ñu déglu ko wallahi dafa wara taxaw ci juma yi di jité dafa wara nek président de la république dafa wara nek son excellence monsieur le ministre wallahi dafa wara nek député dafa wara nek chef de quartier dafa wara nek monteur dafa wara nek oustaz dafa war wallahi lolu lepp xalé bi dina dem ba ag ci jamono bo xamanteni yow way juram bi ngay nek ndaw nga jëfoon jëf joko xagne lolu mu waron nek deug la dé yegoni amna ko xamanteni foko fek mu ngi tok nopi nopi wul parce que xamul de nopi wul parce que munu la wax de nopi wul parce que amul lu wax de dafa nopi parce que amna lu muy moytu wallahi ci la muy moytu du mom moko jëf way juram moko jëfon dem wallahi kon xalé yi nañu sétat bu baaxa baax li ñi def te xamni dañuy mag te so magge da ngay njabot te so njabot te say njabot dañuy am ak yu ñu am ci yow wallahi ak yoyu ku len ko xagn ray galen waye nak tem bi nga laal dañ koy jappalé ibda ndax temps bi bari tul wallahi motax manuma ci ñak wax rek mais insha allah taala al khamis bi di ñew nañ ci waxtaan nak dugg ci biir bu baaxa baaxa baax sans complexe xoos ci bu baaxa baax pour réveiller jeunesse bi bañu xam lolu ñuy def après conséquences yi mu la mëna jural à l'avenir wallahi wallahi yow ci sa bop rek sa dundu kasse nga ko yak nga ko parce que mënoto dem fenn rawatina nak sa doom yi nga xamanteni ñom nga jur fan nga leen yobbu lolu yeb akala jo xamanteni nañ ko moytu dara baaxu ci yalla yalla doli sutura inshallah amin mashallah mais oustaz yobulu bes bi yobulu bes bi nak ñu ñew ci ki bu gatt inshallah taala sutu ikhlas lañuy jangale tay mbokk so bëgge am bay rek so bëgge wërsekk yomb la so bëgge di am lèr di and ak lèru sunu borom fo mëna tollu fonkal sutu ikhlas nan nga koy défé sa bo julle takusan digeunte takusan ak timis digeunte takusan ak timis soko mene amo ben galankor def ko 1000 fois 1000 fois su xate ci yow def ko 666 fois 666 fois su xate ba xat def ko 66 fois 66 bokku li kuko saxo lepp lo deugmal yalla ñoddi lola tek ko ci sa loxo kenn du ci man dara inshallah inshallah sutu ikhlas moy qul huwallahu ahad allah samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad nga xamni dara genn ci suñu borom mo ci présenter bopam ci nek gi mu nek kenn waye présenter ci bopam ci li nga xamanteni mom yalla rek moy ki nga xamni mom la jam yep djublu kep ko djublu ko dul sa borom besa ngi ñew suñu borom jele ko fi waye tam présenter ci bopam ci mom yalla amul kuñu ko wara séxalé nan moko djur ak djur ko dedet yalla ëpp na lolu waye présenter ci bopam ci wét gi nga xamanteni mom yalla daf ci wét amul kenn ko mëna indi rek ne ki day budul won ak mom wala ki ak yalla lolou mënta nek yalla dal ko wedd ci nguuram gi sar wowo nak dafa am lèr yu ci yalla def am barké bu ci yalla def bo xamanteni nit bu ko fonké dikoy jang lu bari mën na am ci aduna lepp ko yomb inshallah taala mashallah mashallah oustaz foy loy tagato e liñuy tagato moy lañ ñu lajone rek té moy numéro tailleur bi 78 259 82 32 pap si c'est couture et bop yi mom moy ñaw yu rafet yi inshallah taala kep ko soxla rek numéro mu ngi nonu mu ngi nek fi ci yarax lool lañ leen di taggo di leen jox dig dajé al khamis bi di ñew
waye di nuyuwat bu baakha baax Dias Fora bi di nuyu bu baakha baax nak suñu réalisateur Aladji Yokhum Gueye ñu ngi nuyu diko ziar suñu waye bop ci mais mom boy town da playboy deug la wa playboy la quoi xétu tuba yi mi waaw xétu tuba yi ñu solo débat de rue dafa waye mais ñu jeunesse la quoi waaw gaay dañ nan jinde cameraman yi mais mom neena ko yow do nit do jinde da wala ka nga quoi waaw waaw ngeen xamul fa lay jaar Ndeysane mo ngi jaar mo graw ma sha Allah el ni ko jaar bax bu toge ci plateau bi tay ak ngeen ñu mënte ci gisé rek ngeen xamni mo japp ci liggéey bi def ci taxaway bo xamni taxaway bu am solo la fi mu jëlé scène bi ak fi mu ko yobbu ku nekk xamni né vraiment ci ben la ko yobbu jëlé yobbu ko nak fu kowe kowe ñukoy ñaanal Yalla Yalla defal ko jamm kon mbokk yi taral jikko yi muy am alkhamis bu nekk nak gannaaw bu 21h joté ci guddii manam juroom ñent waxtu ci guddii lay daw nak na ngeen ko top ta xamni nak bu ngeen ko topé moy señ ndëri ndax adina temps bi dafa xat kenn ku nek li nga wara japp sa bop moy nek xol lu bax nga diko top ndax kat de ma ngi ñew ndax kulli nafsin sa'iqatul mawt bakkan bu mosé dund rek dana mos dé kon mbokk yi fi rek lañ fassiyene tagot ak yeen di wax ba alkhamis benen bi di ñew insha Allah rabbi te kon de ma ngi ñew kon li ñu yalla sant nañ ci nek rek imam ali ibn abi talib ibn abdul muttalib mu ne man de suma nekké ci lima yalla sant sama yone ko ci fumay dé ak numay dé ak fuñ may sul ak fuma mëna nek suma nekké ci lima yalla sant dal fumay dé ak numay dé kagn lay dé ak fuñ may sul sama yone dakku ci